الرسالة 30 من الفتاوى. بسم الله الرحمن الرحيم. فإلى الولد الأرض الأمين سنقري. الحمد لله. وقفت على المرسوم وقد لقنت الزوجات كورد الختم التجاني بإذنه رضي الله عنه بشرط قبولهن الشروط المشروطة. باي مغي وقتان ak Mouhamadou Lamine Sankharé ci leetaru fanweereel ci fatawa yi ubbee waxam bismillahi arrahmani irrahim ne lii muy wax fa ilal waladil arda mu ngi jëm ci doom ju ñu gërëm ji tuddul Lamine Sankharé ne alhamdulillah mboolem cant yi yàlla rek kay ki ko moom waqaftu jot naa alal marsuumi ci mbind mi nga ma yónnee waqad laqantu zawjaatika wirdal xatmi tijaani yi jox naa say jabar wirday mawlaana cheikh ahmad tijaani radiallahu anhu bi iznihi ci ndigalam moom cheikh radiallahu anhu yal na yàlla gërëm ko maa ngi leen koy joxe nag bi sharti qubulihinna ci shartaay ñoom soxna yi nañu nangu ashruta sharta yi nga xam ne almashruta mooy yi ñu shartaal ne képp kuñ koy jox danañ la ko gaaral ba nga nangu ko ñu dog la koo jox sharta yooya mooy boo ko jàppee dootoo ko bàyyi mukk dootoo ko booleeg beneen wirdaab beneen tariqa buy lazim ci tariqa ba bu fekkoon nga yore wirdaab beneen tariqa di nga bàyyi wirda woowa te boo xasee ba jël bu tijaan bi dootoo jël beneen wirda ci kawam shartaab ñetteel ba mooy doo ziyaara benn waliyu bu dund wala bu dee budul bu tariqatu tijaaniya ñett yi mooy charte yi nga xam ne balaa ñu jox nit wirda danañ ko ko gaaral bam nangu ko ñu dog ko jox kon nag Lamine Sankharé charte yaa ngoogu say soxna bu ñu ko nangoo may naa leen wirda tariqatu tijaaniya ci ndigalu Mawlana Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu wa amma xaqiqatul aarifi billahi li nga xam ne nag moo jëm ci tontu wax kan mooy dëggi-dëggi aarifu billahi fal aarifu billahi xaqiqatan ca dëgg-dëgg man saxa fanauhu mooy koo xam ne jeexam gim jeex ci yàlla gisatul kenn ku dul kennuk yàlla déggatul lenn lu dul yàlla yëgatul lenn lu dul yàlla rek ci yàllam gi kooku jeex ci boobu jeexin kooku mooy aarif billah wa baqaa'uhu desam gi mu des itam nekkaat ci péegu yàlla gi gis boppam gisin boo xam ne yëgul nekkam daf ko seelaat ci nekkul yàlla janoog lu nekk xàmmi nekkul yépp waaye fekk lépp mu dajewoo ci kennuk yàlla ku mel noonu mooy aarif billah alfaani ku jeex ki nag gisul kenn ku dul yàlla yan fii day dàq wujuda ma si wallahi nekkul lépp lu dul yàlla daf koy dàq janoog yàlla rek yaral xalqa dafay gis mbindeef yi aynal xaqi ñu taxawaayee jëmmu dëgg di yàlla subhanahu wa taala fal aarifu billahi yajmau day boole baynal jam'i ci diggante boole wal farqi ak xaajale aarifu billahi dafay dajale di xaajale dajale mooy jeexam xaajale mooy baqaa'um wal faani ku jeex ki nag yajmau day boole rek yem ci kon aarif billahi mooy kiy dajale di xaajale ku am fanaa u rek nag mooy ki boole lépp ci lenn
fa hada lii alladi mooy li nga xam ne wasaftu melal naa ko fa hada alladi wasaftu lii nga xam ne melal naa ko ci melokaanu aarif fa huwa moom ki mel nii al aarifu mooy ku xam yàlla ki inda al qawmi fa gaaya wa amma ana waaye man nag Cheikh Ibrahima Niass fal aarifu ku xam yàlla ki indi fi man fannaa mooy koo xam ne jeex na fi zaati ci jëmmu yàlla ji maratan jeexin bu matale sëkk gisul kudul yàlla wa fannaa mu jeex fi sifati ci melokaanu yàlla maratay ni ñaari jeexin wa fannaa mu jeex fil ismi ci tur yàlla maratan benn jeexin wa asbata mu saxal nag al wujuda nekk gi bil xaqaayiq ci xaqaayiq yi nga xam ne asalaasa ñett lañu wa ra'aahu mu gis jëmm yàlla ji wa ra'aahu mu gis ko aynan muy jëmm wa ra'aahu mu gis wujud bi aynan muy jëmm benn jëmm rek wa asbatal asmaa mu saxal tur yi bil ismi ci tur wi wa ra'aaha mu gis mbooleem tur yi aynahu muy jëmm nekkam gi wa dhalika loolu maqaama la boo xam ne aalin bu kowe daraja la fil maarifati ci xam yàlla ngeen dégg li ci biir mbóot yooyu nag ñu feeñalee ci anam googu mu mel ni lu leer te nëbbuwaat lool yal na yàlla may ñu ci dégg wa amma darajatul aarifiina li nga xam ne mooy daraja yi aarifuuna billahi na nga xam ne fa hum ñoom aarifuuna billahi muraadullahi ñooy nameelug yàlla fi xalqihi ci mbindeefam yi yàlla aarifuuna billahi ñoom la def ñuy nammeelam ci mbindeefam yi bihim ci ñoom yox yi lay dundalee yàlla lépp lu muy dundal wayu miitu te ci lay rayee lépp lu muy rey wayum tirut te ci lay tawee wayun bitu te ci lay saxalee lépp lu sax kon ñoom ñooy muraadullahi muriidu dafa am muraadu am muriidu mooy ku bëgg yàlla muriidullahi mooy ki bëgg yàlla jublu yàlla jéem a jotee yàlla ci anamu jëfin ci melokaan yu ñu xam muraadullahi nag mooy ki yàlla bëgg nga xam ne moom yàlla daf koy xiir rek muy jëfee ak nekkam nekkuk nameluk yàlla la kon kooku mooy ku koy daraja ki nga xam ne lépp lu yàllay amal rek ci darajaam la koy amalee lawla wujuduhum bu fekkoon du nekkuk aarifoona billahi kon de la addimat dunya àddina yépp dana ñàkk àddina dootul am àddina dootul nekk fi asra'in ci lu gën a gaaw min tarfati aynin xëfa xippi lu gën a gaaw xëfa xippi bu taxuloon ak nekkuk aarifoona billahi àddina day dal di seey rek jeex dootu fi nekk kon aarifoona billahi fekk ñu ngi am yaakaaru desuk àddina bu ñu fi ne amatulee rek àddina lépp day dal di jeex takk day dal di màbb day mel ni lu mosul nekk ci lu gën a gaaw xëfa xippi kama tusiru ilayhi ayatun nit nga xamee ne benn ay alquran mu ngi junji lu mel noonu yàlla di wax ni walaw la dafu allahi nnaasa baaduhum bi baadin la fasadatil ardu bu taxuloon ak nameeluk yàlla bi mu namm di jañee lenn ci nit ñi ci ñeneen ñi bu taxuloon ak ñenn ñi mu amal ngir seenu nekk suturaal nekkuk ñëpp ba tax ñëpp mën a des ci yërmande yàlla bu taxuloon ak loolu nee na kon suuf lépp dina yàqu lu tax waxul asamaan ak suuf nag ndax aarifoona billahi ñoom ñooy asamaan kon suuf mooy kudul ñoom bu taxuloo nag kon aarifoona billahi ñu dul aarifoona billahi dañuy dal di ñàkk léegi dañuy dal di seey léegi dañuy dal di nekk ñu mel ni ñu mosul am kon ci aarifoona yi la yàlla di téye ñeneen ñu dul aarifoona billahi ba ñu mën a des ci seenu nekk wa amma seyru li nga xam ne nag mooy seyru te bu ñu waxee seyru mooy dox kuy dox fu mu jëm
dox ci péyib yàlla bi di yéeg di gën a am ak kowe fa huwa moom sëyru ataraqi mooy yéeg boo xam ne aarifu dina koy yéeg fi maarifil maarifi ci xamu-xam yi xam-xam bu mu doon ci xam yi dafay yéggale ci nekkuk yàlla di yàlla kon di yéeg di kowe ci xamu-xam yi ci jëmmu yàlla ji ci xam-xam bu jëm ci yàlla nee na loolu moom la ñu wax sëyru kon lii sëyru mooy taraqi mooy di yéeg rek ci biir yàlla bi dem gannaawu xam bi ñuy wax ne ku ko xam aarif billahi la wala yantahi du yem nag wala yantahi amul dayo abadan ba faw yéeg la buy dem rek nag lu taxit ndax li anna allaha naka yàlla moom la nihayata lahu amul yemuwaay abadan ba faw yàlla amul yemuwaay yàlla nekkam gi amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem kon ku bëgg a dund ci péeb yàlla bii gën di ci yokkoo jamono bu nekk yaa ngi yéeg bu amul yemuwaay ba faw wa amal waliyu nag boo bëggee xam mooy kan ci laaj yi nga ma laaj tontum nii la fa huwa moom waliyu al aalimu mooy ku xam ki mooy boroom xam-xam bi nga xam ne al aamilu dafay jëfee li mu xam ku xam alquran ay ndigalam ay tereem xam njibug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey jëfee lay ndigal ya bàyyi lay tere ya kooku mooy waliyu wa huwa moom waliyu al muminu mooy ku gëm yàlla ki mooy ki dugg ci maqaamab imaan al mutayaqinu ki nga xam ne ak ngëmam ngëm gu wér la ngëm gu ànd ak wóolu li mu gëm la ba bu ñëpp àndoon sax di weddi moom ngëmam gëmu gëm li mu gëm day dëgër ci moom ba du weddi kooku mooy muumin kon waliyu mooy boroom xam-xam bi jëfee li mu xam waliyu mooy ki nga xam ne am na iman yàlla wax na ni ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yahzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquun yàllaa ngi wax ci wali yi seen maqaama ni ala dëgg inna awliya allahi ñi nga xam ne ñooy wali yàlla yi laa xawfun alayhim ñoom duñu ragal amul dara lu leen mën a ragal loo wala hum yahzanuun te it duñu tiit amul dara lu leen di tiital ku dem nag ba amatuloo ak ragal amatuloo ak tiit yaa ngi ci maqaama bu rëy yaa ngi ci dund bu neex ndax li jëfeel dund bi li naqaral àddina bi du ludul tiit yu bari ak ragal gu bari ku dem ba nga xam ne nag amatuloo ak ragal amatuloo ak tiit yow ci wëlli yàlla yi nga bokk wala boobu ñu ne wëlli yàlla yi mooy ñi nga xam ne ñoom duñu tiit duñu ragal alladina ñoom ñooy ñi nga xam ne amanu gëm nañu yàlla wa kaanu te ñu nekk yattaquuna di ragal yàlla ñi gëm yàlla nga xam ne dañoo ragal yàlla te ragal yàlla foo ko déggee mooy ñiy jëfee li yàlla digle bàyyi yamu tere ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy awliyaullah kon awliyaullahi mooy ladina amanu wa kaanu yattaquun ñoom ñooy ñi nga xam ne laa xawfun alayhim wala hum yahzanun fal xaasilu li am dëgg-dëgg muy tontub li nga laaj mooy ne anna kulla aarifin bépp aarif waliyu la koo dégg ne aarifu billahi la rek xamal ne waliyu yàlla la wala aksa du safaan ba nag nekk di waliyu taxula nekk di aarifu billahi fal waliyu shariati mooy ku méngoo shariatu waliyu mooy ku méngoo ak shariatul islamiya ay ndigalam yépp mu ngi koy jëfee ay tereem lépp mu ngi koy bàyyi kooku mooy waliyu wala aarifu nag waliyul xaqiqati mooy ku méngoo xaqiqa shariatu yoon la yoon bi ay ndigal ak tere ci nekk lay mbootam yoon woowu nag
lay mbóotam jëfee ndigal yi bàyyi tere yi ka dem ba dund loola xam ko nekk ci kooka mooy aarifu billahi kon mbóotam loolu ñu wax di mbóotum shariatu mooy xaqiqatu kon waliyu mooy ku méngoo shariatu aarifu mooy ku méngoo ak xaqiqatu maqaama bu rëy la ni mu ko waxee woon rek ne wa dhalika maqaamun aalin fil maarifati kon déggoon ngeen ca kaw bàyyi wax ñi aarif billahi ca ñeneen ña ak kii aarif billahi fi moom kii aarif billahi fi moom ku rëy daraja la lool yal na ñu ci yàlla yeggale wa in shi'ta bu la neexee it qulta nga wax ne fal waliyu saahibu ilmil yaqiini mooy ki am ilmul yaqiin ci beneen tontu yin bu la neexee nga ne waliyu mooy ku am ilmul yaqiin ilmul yaqiin mooy koo xam ne li mu xam-xam bu wér la ci moom wala aarif billahi nag saahibu xaqil yaqiini mooy borom dëggu wóolu ki nga xam ne li mu xam lu wér la li mu xam lu muy dund la li mu xam li muy janoon la wala li mu xam sax mooy jëmmu nekkam moom ki xam kooku mooy aarifu aw taquula wala nga wax ne fal waliyu saahibul ubudiyati mooy borom maqaamaab ubudiya maqaamaab ubudiya ubudatu ak ubudiyatu borom maqaamaab ubudiya kooku mooy waliyu wal aarifu nag saahibul ubudati mooy borom maqaamaab ubuda kon kii mooy aarifu kee mooy waliyu ubudiyatu mooy nga yëg sag jaamu lépp ne yàlla ko moom yëg nga sag nekk yëg nga ne yàlla nekk na am nay santaane yaa ngay def santaane ya kon jaamu yàlla nga boo xam ne sag jaamu lépp yàlla ko moom nga gëm ko wóolu ko di ko jëfee noonu kooku mooy borom maqaamab ubudiyatu kooku mooy waliyullahi aarifu billahi nag mooy borom maqaamab ubuda mooy yëg na ne moom jaamum gi ak moom nekkam gi lépp yàlla ko moom lépp nekk yàlla gi rek moo fi nekk ki gëm loolu dund loolu borom maqaamab ubuda kooku mooy aarifu billahi fal waliyu saahibu iyyaka na'budu mooy borom maqaamab iyyaka na'budu yëg na nekkam yëg na nekkuk yàlla di yàlla mu yëg ne ni mu ngi taxaw di jaamu yàlla naan iyyaka yow yàlla rek na'budu la ñuy jaamu kon ki dem ba yëg nekkam yëg nekkuk yàlla janoog yàlla moomale yàlla lépp luy ak jaamum kooka mooy waliyu wala aarifu nag mooy borom maqaamaab wa iyyaka nasta'inu yëg naa ne yow yàlla rek yaay yàlla ku dul yow nekku fi sama nekk gi sax balaa may mën a def lii jaamu yi iyaaka yow rek nasta'inu la ñuy dimbandeku ba mën laa jaamu ki yegg foofu mooy aarifu billahi ila gayri dhalika ngay dem ci yeneen waxin yudul yii ma jot a tuddit min al ibarati ci ay waxin yuy xamle kuy waliyullahi ak kuy aarif billahi wasalaamu lettre bi yem fii min imlaa'i cheikh ibrahim ibn alaaji abdullahi tijaani yi muy wax joo xam ne alaaji ibrahima Ñas moo ko fiite ñu bind ko bindee ko Koosi ci atum 1900 ak ñeent fukk ak juróom-ñeent ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jógee Makka ñëw Madinatul Munawwara xaqiqatul ismullahi al azam nag boo bëggee xam lan mooy mbóotam xaqiqatul ismi dëgg tur wi na nga xam ne mooy xaqiqatul xaqaa'iqi mooy mbóotu mbóot yi mooy dëgg nekk yi
wa maanaahu maanaa loolu nag sirul xaqiqati mooy mbootum xaqiqa ismullahi al azam mooy mbootum xaqiqa xaqiqa nekk na mbootum nekk gi mooy ismullahi al azam wa lafzuhu baatub ismu bi nag fatihatu jamii al kutubi mooy li nga xam ne mooy caabi mboolem téere yi asamaawiyati yi nga xam ne jógee nañ ci asamaan wàcc ci ay yonent yàlla mboolem téere yi mos a wàcc ci ay yonent boo leen dajalee baat ba nga xam ne mooy seen mbóot mooy dëggi-dëggi ismu bi fatihatu jamii al kutubi nag mooy fatihatul kitaab itam wa suratuhu melokaanu tur wi aadamul arwaaxi mooy aadamaay mboolem rox yi aadama alayhi salaam mooy bàyyi mboolem bindeef yi kon nag melokaanu ismullahi al azam mooy bàyyi mboolem rox yi itam ni aadama nekkee bàyyi mboolem bindeef yi wa warada ñëw na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni anna allaha naka yàlla xalaqa aadama ala suratihi yàlla bind na aadama ci melokaanam muy wax joo xam ne gëlëmal na lu bari ci boroom xam-xam yi yàlla bind na aadama ci melokaanam damir boobu dafa dellu ci aadama wala dafa dellu ci yàlla bu fekkee nit xamul nu aadama yi nekkee ci melokaanu yàlla ba tax mu jël damir boobu delloowaat ko ci aadama wax ja du am maana ndax yàlla bind na aadama ci melokaanu aadama loolu du wax ju am maana te buñ dellooyee wax ji ci ne yàlla bind na aadama ci melokaanam moom yàlla dana nekkaat di wax ju xóot joo xam ne itam danañu laajaat sunu bopp kon ana aadama ak kan mooy aadama waaye nag dëggi lii waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy loolu li ci def kay mooy am ak dégg am ak dund bu ñu mën a xamee nu aadama nekkee ci melokaanu yàlla nu yàlla bindee aadama ci melokaanam moom yàlla te alquran leeral na ko sax ci ay aaya yu bari yu leer nañ yal nañu ci yàlla may ak dégg wa nazala wàcc na ci alquran yàlla wax ni inna shaani aka huwa al abtaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yàlla di waxal inna shaani aka naka ki lay merloo naka ki lay askanee lu dëppoowul ak ki nga doon huwa moom al abtaru mooy ki dagg ci mbooleem yiw ko kay moo ñàkk yiw moo ñàkk jàmm mu dëggal li doon lii wax ci jiitu wa warada ñëw na ci xadiis it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kullu amrin bépp mbir zi baalin buy borom fulla jëf ju am fayda laa yubda u te tàmbalee wuñu ko laa yubda u fiihi te tàmbalee wuñu jëf ja bi bismillahi arrahmani irrahim ci turu yàlla bismillahi arrahmani irrahim fa huwa moom jëf jooju ab teru ju daggale ci mboolem yiw kon nag wax yi ay mbóot la dégg ko takkale ko jël aaye yi jël xadiis yi méngale ko li doon wax ji jiitu woon dina yàlla amal na aadama ci melokaanam ak it jéem a xam lan mooy dëgg-dëggi ismullahi al azam bi lan mooy fatihatu jami al kutub aaye yi mu indi ak xadiis yi wax jooju rek lay leeral waaye nag niñ koy takkalee ba dégg ko dëgg-dëgg ku yàlla may ak dégg rek moo ko am yal nañu yàlla may ak dégg taalibe bàyyi am na lu leen ci yàlla baaxee yal nañ bokk ci ñi ci gën a kowe may ci ñoom wa warada ñëw na ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni laa yaarifu nii duma xam xaqan dëggi xam xayru rabbi ku dul sama borom man yonent bi kenn mënumaa xam dëggi xam ku dul sama borom wax joojit xadiis la
di gën di leeral rek lii mbootum wax ji jiitu subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna yàlla wax na ci alquran ji wax subhaana rabbika tudd naa sag sellu borom yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam rabbil izzati moom mi borom tedd nga borom màgg amma yasifuuna melokaan yi gën a kowe wuuteeg melokaan yi nga xam ne ñi ko weddi ñoo ngi koy wax ci yàlla yàlla màgg na jomb na ci moom muy melokaan yu xeebu yi gaay yi bokkaal yàlla yi wax ci yàlla naan yàlla borom jabar la yàlla borom doom la yàlla borom melokaan yu xeebu yooyu yàlla jomb na ci moom muy yooyu waaye jomb na ci yàlla subhanahu wa taala wal xaqiqatu dëggi xaqiqaat mbir mi daal mooy tajalat fi sirri xaqiqa dafa feeñ ci mbóot mi wa sirru mbóot mi tajalaa mu feeñit fi suurati ci melokaan bi dëggi tur wi dafa feeñ ci mbóot mi feeñ ci melokaan bi wa suuratu te melokaan bi tashakalat mu jëmmu ay jëmmu wa kullu kamalin bépp ak mat gu mu doon nag suuratun melokaan la tamaamun bu mat bépp mat goo gis rek jëmm la joo xam ne jëmm ju mat la maanan di maana lil maana ci maana mu mat mi mat goo gis rek melokaan la bu matale di maana ci maana mu mag mi lépp mbóot la wax yépp ay mbóot la fa huwa alladi tamma maanaahu wa suuratuhu suma stafaahu xabiban bari an nasami bàyyi indiwaat wëy wi di dëggal li doon wax ji jiitu ne fa huwa moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alladi mooy ki nga xam ne tamma maanaahu maanaam mat na wa suuratuhu ak melokaanam itam matale na ci noonu suma stafaahu la ko tànnee moom yàlla def ko xabiban muy xarit xabiban muy soppe bari an nasami di ko sell melokaan du ko sell nekkin wasalaamu lettre bi yem fii nag razaqana allahu yal nañu yàlla may wa jamii ahbaabina te may mboolem suñuy soppe alfahma dégg ci lii di mbóot yi minhu dégg gu jógee ci yàlla bi mënnihi ci mbaaxam moom yàlla wa karamihi ak teddangam yàllaay maye yal nañu yàlla may ak dégg wa kataba bind bi lettre nag al muqaddamu zikruhu ki nga xam ne tuddoon nañ turam ca la jiitu di cheikh ibrahim ibn alaaji abdallahi tijaani yi mu bindoon wax ji awailal muharram ci njëlbeenu weeru muharram bi nga xam ne alfaatihi moo ubbee atum junneeg ñetti téeméer ak juróom fukk ak ñaar muharram mooy weer wi njëkk ci at mi ci tàmbali weeru muharram nag ci atum junneeg ñetti téeméer ak juróom fukk ak ñaar ci gàddaay gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la baay bindoon bi lettre radiyallahu taala an cheikhina wa ustaasina wa wasilatina ila rabbina mawlana cheikh ibrahim wa nafaana allah bi barakatihi alhamdulillah بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر waaw dafa mel ni jawaahiru rasaa'il il faut ñu gërëm ki ko yàlla ilham mu dajale ko parce que lettres yi comme ñoo ngeen ba jeexal bu mag bale seetlu ngeen ne ku bëgg a ittewoo mbiru Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu am chance këmmiye bu toll nii ci ay rasaayilam nga am ko xam nga ne kooku chance bu mag la parce que nit ku mag dana fi jógee ngay gëstu taarixam sonn ca lool te doo ci gis lu wóor léegi nag xasaayisu lettre yi ñu fi dajale nga xam ne en vrac la ko waa ji jël dajale ko noonu rek
sonn sax ci tànn gi daf daan ñëw di sotti rek maa ngi fàttaliku ñun sax am na yu ñu ko daan sottil fekk ñu nekk xale yooyu yu ci ëpp yëpp bàyyi ko bind ak loxoom yu ci ëpp yëpp bàyyi ko bind ak loxoom xam nga loolu jot ngeen ko seetloon de lu commencé ca avant 29 ba bu yàgguloo njaay man ba may dugg ci secrétariat am li ëpp ci bi lettre bàyyi moom moo koy bind ak loxoom signal yu nag foog mu sotti ko jazakallahu xeyran su fekkee ni ki bàyyi bind dañu taamu mbindam bàyyi ma dem ca kooka signal yu day sotti denc bu dee koo xam ne lettre boo xam ne dañ koy sotti yónnee waa ji garde aslu bàyyi ba ala kulli xaalin moom noonu la doon liggéeyee signal yi lettre yi ëpp nag bàyyi koy rédiger ak loxoom am na nag yoo xam ne bàyyi moo koy fité moo koy dicté mais ci arab am yoo xam ne moo koy wax ci olof secrétaire bi dem bind ko mu ñëw jàng ko signé ko léeg-léeg nag mu bind loola nga xam ne dafay wax rek demal bind nga xam ne moom mbóot ma rek moo cay nekk mbóotam ndigal mi lettre yi ëpp nag yi waa ji nasur fii mooy lettre fatra boobu 29 ba 50 nangam da ngay fekk bàyyi mu bind ba ñuy nodd timis fekk gisatul sax mu téye loxoom loolu nag pour mu arrière pour historien kënzu la bokk na ci lettre yi nag bi ngeen wax mi ngi ko bindoon Abdullahi doomu sëñ Maas Abdullahi doomu sëñ Maas nag ndax Maas waa Ngodi ba la wala beneen Maas la kooku moom ñu bàyyee ko sax fii ndaxte li ëpp ci taarix boo ko seetloo ci alxuraan xew-xew day xew alxuraan tudd subdatu ba te du tudd sax turwaaja xam nga même waaye Moussa ji nit ñi ñoo ne xadir gannaaw gi waaye alxuraan moom tuddul ibratu ba mooy nettali la xewoon kon nag buñ xamagul kan moo doon al allaama Abdullah ibnu Sayd Maas itam xam nañ ne ki bàyyi bind ba tuddee ko al aalimul allaama di mbokkam ci yàlla kooku dèjà rek nit ko am solo la léegi nag ku bëgg gëstu nga laaj kooku moo doon kan moom la ko ne alhamdulillahi bi lisaani almartabati aljamiati lil kamalat al ilahiya xam nga alhamdulillahi ak bismillahi moom la xadis wax ne mépp mbir mu am solo te commencé wuñ ko mbir ma dafa dagg dafa wàññeeku ndax ñaari riwaaye la bi bismillahi ak bi alhamdulillah waaye nag bu ma ne alhamdulillahi bokkut ak boo ko signal yi waxee bokkut ak su ko bàyyi waxee ndaxte waxoon na ca Arafat 1951 moom bàyyi ne waqaftu yowma sulasa bi arafa ne azkuru rabbi zikra abdin arafa maa nga bésu talaata ci arafa waaye sikkar bi may tudd yàlla tudd aarif la ñu xam ne kon tudd aarif bokkut ak tudd kurul aarif santu aarif itam noonu santu aarif itam bokkut ak santu maanaam muy kawe ba egg ci bàyyi fañ koy xool ñun mu ne nag alhamdulillahi e bi lisaanil martabati aljamia maa ngi sant yàlla wante sant ma ko ci suma làmmeñ ak sama inniyatu gi comme Ibrahima Niass déedéet damaa def istilaam wala ma def intimaaw wala ma dama fanaaw ba mën koo waxee ci lisaanu al martaba pal ga nga xam ne ci daraja yi pay bi aljamiati mooy aji dajale moo boole lil kamalaati ilahiya martaba ba nga xam ne mati yàlla yëpp a ngi ci daje te kooku xasqatu Muhammad yi lay doon maa ngi fexe naa ba yàlla may na ma ba maa ngi wax alhamdulilah mais ca làmmeñ woowa ca pay booba e waliyu nag am na ay axwaal waliyu am na ay xaal moo taxoon bàyyi Cheikh Mouhamadul Hafiz ñëw Kaolack ba muy waaj a dem mu déy ko waaj sama kanam Cheikh Mouhamadul Hafiz al-Misri rahimahullah ne ko jawaahirul maani daal am na ci benn yoo barab yoo xam ne sama xel daf doon daj ñu déggoo ci moolaat ko génne ci yooyu ma ne ko waaw noo ko gisee rek waaye damaa foog ne day jaru ko mu ne ko ndax Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu danay imlaawu fekk moom mooy wax mais dinay imlaawu fekk dafay wax ci làmmiñu pay yonent Yàlla Muhammad
mu ne nag ñi ko xàmmee nag wax du leen jaaxal wax du réy ak ñoom itam waaye nag boo jëlee wax ci min xaysu huwa ak boo ko jëlee min xaysu pay bi mu jeex di ci wax da nga mën a xàmmee ba nga xam ne jarul ngay ragal ku ko weddi ndax ku ko xamul weddi ku mel ku ko xam gëm ko Cheikhul Hafiz daal mel ni lam rëy rëy loolu dafa xaw a bees ci moom daal al martabatul jaamiatu bil kamalat ilahi kamaalu mooy mat jamu ja di kamaalaat mais nag kamaalu ca gaaña dama mos a gis muy jaale moom mbaay kilifa gu mag ci aarife ne yi gu mbokkam mu mag ci aarife ne yi gaañu mu ne ko tajalliyaatuhu subhanahu in kaanat jamaliyatan fa jamaalun wa in kaanat jalaliyatan fa kamaalun mu ne ko tëjaliyaat yi feeñuwaayu tur yi ak jëf yi benn mu ñëw di taar moom taar la amul firi mooy maanaam jëf ju nit bëgg mu neex ko bokkut ak dee xanaa xéewal la ak daal loo xam ne nit dana ko wétli ko nee na nag bu ñëwee di jalaal nag di ak wegeel di nattu su boobaa itam ak mat la kon nag lu xew rek mu ne mu ngi diggante benn mu nekk beauté wala mu nekk mat man nag ma yokk ci gannaaw ga ne ko kon nag kamaal itam jamaal la kon mbir mi yëpp jamaal la moo tax na fii mu ne ak kamaalaat pour ñoom maanaam kamaalaat ilaahiya mooy maanaam mawaqiu tajalliyaati al afaal wasalaatu wasalaamu ala xalifati xadrati itlaq kooku ba tey xaqiqatu muhammad yi rek lay doon ndax xadratu itlaq mooy am ak yàlla gu amul dayo gi tàmbaleem nga amul tàmbali mu jëm nga amul dayuwaay feeñam nga dara farewu ko kaw na boom nga dara gënu koo xóot moom yàlla la mais nag xalifatu xadrati itlaq mooy yonent yàlla muhammad al musbitati al mahiyati maanaam xam nga al maxu wal isbaat mooy far wala saxal def wala dindi soob wala soobadi mooy tasrif xam nga wax nañ ci alquran ne yamhu llahu ma yashaau wa yusabbitu wa indahu ummul kitab allahu ca martabatul uluhiyya lu ko neex mu effacé lu ko neex mu saxal fa waaye nag registre ba nga xam ne moom amul maxu amul isbaat moom rek moo ko xam ndax loolu ci zaatu la nekk xalifa nag foog mu am cër ci kam wuutu bi maanan min al maani moo tax moom itam war na mën a isbaat war na mën a maxu wax bu gudd la wa radiyallahu yàlla gërëm borom bi allahu an sirri mamlakati rahmaniyati mamlakati rahmaniyati mooy rek wujud bi buñ ne wa radiyallahu an sirri mamlakati rahmaniya mi ngi mel ni rek buñ yéegoon ne wa sallallahu ala sayyidil wujud ndax mamlaka rahmaniya mooy kawnu bi mooy nekk bi mooy feeñuwaay yi waaye nag ci arrahmanu ala al arshi stawa ndax bàyyi daf ne seetlu nga ne waxul aljabbaaru ala arshi stawa waxul almuntaqimu ala arshi stawa foofu rahman mooy lépp lu pare ara suuf rahman jë nag sirru mamlakati rahmaniya mooy xadratul wilaya boo ko seetloo toujours ci bàyyi uluhiya nubuwa wilaya mu jeex uluhiya nubuwa wilaya mu jeex ubudiya ci biir wilaya la nekk dégg de an sirri mamlakati rahmaniyati amma baadu kon nag léegi allahu la moom la sant muhammadiya moom la julli waaye junj ko al wilaya maanaam ahmadiya moom la junj moom itam tudd ci benn ci turam wante yow yaa ngi ak moom amma baadu fa ila yadi axi fillahi amma baadu ma sant yàlla julli ci nun si bi sàkku rida ci xalifat xadrati rahmaniya mamlakati rahmaniya fa ila yadi axi fillahi lettre baa ngi jëm ci suma mbokku diine mbokku tariqa mbokku fayda mbokku mutlaqa wala sax mbokku njabootu xutbaan yi ak la nekk ci suufam al aalimi al allaamati ki muy bind nee na al aalim borom xam-xam la al allaamati ku jég ci dayo ci xam-xam la parce que aalimu mooy bu dee aalim rek ku am ilmu jàng masala yi dégg ko di ko jéem a déggale wala di ko jéem a jëfandikoo mais nag bu ca rawee lool nag ñu tëgg ko af'al tafdil mooy taagoogu superlatif la al allaamati ki nga xam ne mooy xamaakoon
turam ji Abdullahi ibnu Sayd Maas mi ngi nuyu ko def asalaamul atammu li ma lay yónnee mooy asalaamu nuyoo gi al atammu bay gën a mat waxul al akmalu mais sorewuñ ndax alxuraan dafa ne akmaltu ne atmamtu al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati matal naa diine ji amatul wàññeeku matal naa seen xéewal moom itam moo tax mu ne maa ngi lay nuyu nuyoo bi gën a mët al mutadamminu bi aji lamboo lil jawaabi ñeel laaj tontu gi an asilatika ci laaj say jamu sual la al fiqhiyati yay ko jug fiq maanaam laaj nga ma laaju aju ci fiq mooy xam-xamu atte yi wa tariqiya ak li aju ci tariqa tijaani kon nag mel ni waa ji daf ko laajoon lii ci masalay fiq la lii lu aju ci tariqa bi la dañ ko gis léegi ama sualu an il janazatayni xadarata bi mawdiin waxidin hal yusallihima almusalluuna salatan waxidatan am la daf mel ni laaj gi u bàyyi ko tënk u ni la ko waa ji bindee woon mo jaa bu ñaari niiw ñëwee teewandoo ci barab buñ leen di jullee ndax ku ne dañ lay jullee sëlmal jullee kële sëlmal wala dañ leen di dajale ñoom ñaar jullee leen génn julli noonu la waa ji laaj bàyyi ne ko fal jawaabu anna dalika bi xiyaari almusallin fal jawaabu tontu li mooy anna dalika naka loolu ngay laaj ma nga aju rek bi xiyaaril musallina ca tànn nag way jullee ña maanaam ilimaan jëf inchaau ndem sob na leen jamauhuma mu ñu boole leen ñoom ñaar fi salaatin ci genn julli wa inchaau ndem sob na leen farraquhuma ñu tàggale leen jullee kii méthode bàyyi la masala moo xam ne am na xilaaf dana la yëgal ne am na xilaaf waaye xilaaf ga lorul maanaam tarjiix jaru ko mun nga jullee mun nga boole jullee dara ne ko ca mu indi lay qaala al allaamatu abu muhammadin kama fi risalatihi bu ko waxee mooy ki taalif risalatu ibnu abi zaydin al qayrawaani li tax bàyyi ko allaamatu nag dinaa ci junju tuuti ndaxte ñu fii ci réew mi léeg-léeg ñu dégg ne borom risaala rek a ko wax borom risaala dafa taalif risaala nee na pour xale yi mais ku gis risaala xam nga ne téere bi baax na pour mag ñi waaye nag boo romboo risaala gëstu ci taarixam man maa ngi ko njëkk a seetloo atam bi ñu defee benn colloque bu ñu defoon Maroc ci dundu imam Malik ak xam-xamam radiallahu anhu suñu élimaanu ngir am na ci koo xam ne moom communication ba mu def ma ngi ko def ci Abu Muhammad mii waaye daanaka su Malik nekkutoon élimaanu ngir mi doo xam ñoom ñaar ku ci raw waaye fii nag dañ foog ne kii la borom astéri la ku jéggi dayoo la ci xam-xam moo tax bàyyi na qaala al alaamatu abu muhammadin kama fi risalatihi moom daf ne wala ba'sa an tujma al janaisu fi salatin wahidatin moom moo waxoon ne wàññiwul dara mën nañoo boole niiw yu bari ci genn julli fàttaliku leen xaw ma xëy na yàgg na rek ak mës na am benn ziyaara boo xam ne nit ñi ba ñuy ñibbi dafa amoon accident métti loolu alhamdulilah daal yàlla def na amaatut ba ñu indi ñu bare tëral leen ci kanam bàyyi mu jiital leen surtout waa Tataguine ñoom ñëpp la boole woon wax ca nag wax yu am njëriñ jàng aaya booba yéefa yi daan wax naan gars yi buñ demutoon duñ ca dee mu firi ko nag loo wala kuntum fi burujin mushayyadatin kon nag atte bi mooy mën nga boole ay néew julle leen benn yoon wa yali dana méng al imaama ilimaan di jiite ar rijaalu góor ñi in kaana nem nekk na fii seen biir ni saawun ay jigéen atte bi mooy ilimaan maanaam niw yaa ngi nii am na ay góor ak jigéen mar di taale nee na dañuy teg góor ñi ñu jege ilimaan ji ñooy sës ci ilimaan ji jigéen ñi dena sori wa in kaanu rijaalan wa in kaanu ndem nekk nañ nag rijaalan di ay góor yi kese ju'ila defeef tëraleef afdaluhum ka gën ci ñoom maanaam ka ci ëpp xam-xam ndaxte gën baatin la may ñaara koy waxe afdaluhum maanaam aqra'uhum wala a'lamuhum mimma yalil imaama ñu seet këñ ca ëpp ci moom yaakaar mu gën a jege ilimaan ji ki leen di ramm am na nag tafsir yu bari ndaxte ilimaan dana jëriñu ci niiw dana jëriñu ci ilimaan
niiw dana jëriñu ci élimaan kooku neex naa xam ndax mooy kabar ñaanal ko niiw dina jëriñu ci maamuum yi élimaan dana jëriñu ci maamuum yi kon nag maa ngi doon wax xale yi benn bés ne mbooloo mu daje di jullee niiw te niru na sax mbooloom julli toujours dafa mel ni benn cercle boo xam ne branchement yi dañu duggante su yàlla taalee rek ñëpp jot ci ndax dañ bàyyi def nañu su niiw bi sax sàgg noonu élimaan bi moom am leer danañ baal niiw bi su élimaan bi sax xawoon a sori yàlla yërëm niiw bi dana ci baalaale élimaan bi wala kenn ci maamum yi pour ñi ci des ñëpp même pour élimaan bi ak niiw bi moo tax ñu ne وقال الشيخ الزروق يعني أن المصلين بالخيار بين أن يفردوا كل جنازة بصلاة أو يصلون على جميعها بصلاة واحدة وهو كذلك Zarruq bokk na ci ñi firi lu bari ci ngir mi nee na liñ jublu ci wax jooju mooy ñii julli bu leen neexee ñu ber niiw ku leen julli la bu leen neexee ñu boole leen waa ji ne wax wata mbir mi kadalika noonu la maanaam tarjix loolu moo wér nas alayhi ibnu Shaas ci ulama yi ngir mi la bokk mu dal ne intaha noonu la daan bindee xam nga nangam diw nee na daal di tànn ca borom xam-xam ya waaw ndax ñu ne law la sanadu la qaala man shaa ma shaa ndax toon nag diwoo ma wax diwoo ko wax kon comme neex nga wax loo neex waaye fi mu ne bu nit ne woon cëpp ci géew bi koo xam ne mi ngi juddu 1980 te bàyyi gaañu 1975 mu ne maa toog dégg bàyyi ne dañu dal sa ci anam ak sanad ak riwaaya xam ne wax ji mënta wér parce que kenn mënut a dégg ci ko bokkatul jamono waaw wa amma su'aalu thani عن الخلاف الذي وقع بين الفقهاء في وضع الجنازة على الأرض أو الصلاة عليها فوق أعواد النعش فالجواب خمغا بوكنا سي بنين لاج بوم خلاجون عن الخلاف تي ووتي بي ام سي ديغنتي فقهاء في وضع الجنازة تي واتي نيو بي مو جوغي سي جاد gi ñu tek ko ci suuf door ko julé wala الصلاة عليها جليكو فوق أعواد النعش منك تكو جادة لوليب قصنيكو نيني موغنا ترخلو بلتدي تسوف نيني ديت منك فالجواب أن شيخنا ووالدنا رضي الله عنه ونفعنا به استحسن وضع الميت على الأرض غير مرتفع على شيء تواضعا منك مام ألاجي موم نيس رضي الله عنه خمنا من موي سرينيم موي بايام moom te ñaanal na kenn ko yàlla dolli ridwaan te yàlla nañu jëriñ ci moom muy tawassul moom istahsana rafetlu na istahsana tànn na wad al mayiti wàcc niiw bi alal ardi teg ko ci kaw suuf mu wàcc jaar bi suñ paree tegaat ko ci gayra murtafiin ala shay nga xam ne duñ ko teg dara yëkkatiku tawaaduan ngir toroxlul yàlla walahu manzaun xasanun te bàyyi ne te kat loolu maa laa ji tànn nit mën na koo am na nit mën na koo roccee fu rafet ci diine mën na koo déggee fu rafet ci diine wala am na fu mu jëm ci diine nazaa ilayhi mooy bu ca jëmee mooy maanaam zahaba ilayhi maanaam mazhabam la waaye itam nazaa jël na masalam rocce ko yëpp wér na xaytu qaala allahu minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra mu ne comme yàlla dafa waxoon ci alquran ne minha ci suuf jógee ci suuf xalaqnaakum lañ leen bindoon wa fiihaa te ci biir suuf nuiidukum lañ leen di delloo gannaaw dee wa minhaa te tukkee ci suuf nuxrijukum lañ leen naayoo génnee ëllëg taaratan uxraa beneen yoon mu ne kon nag suuf ku jógee ci suuf ñu teg la ci suuf yóbbu la ci suuf ngir yàlla kooku daal def naa na manzaun xasanun wa qaala taala fiihaa taxyawna wa fiihaa tamuutun beneen aaya ba ne ci suuf ngeen di dund ci maanaam mu gën a xóot ci suuf ngeen di dund yéen a ngi ci kaw di dox ak génn dox ak yow di tabax ak màbb di gas ak suul mais itam ci ngeen di jëlee lu ngeen di dundee ndax bul fàtte ne alquran ba muy nett di maraaxilu bind kaw na bi ba mu waxee ne wal arda bind na ko daf ne wa qaddara fiha aqwaataha maa bind suuf maa ci inclure ci biir suuf luy dundal réew mu ne d'ailleurs sax notion la boo xam ne économiste yi jooytee naan suuf si dana xat ba kenn du amati lu mu lekk ba mu utamaru Qaahira bii nga xam ne bu xatul ci fin bi dinaa ci joxe tuuti ay maalumaat joxoon naa ci sëñ Ibrahima ay kii
war nañoo jàng maanaam aay yu mel noonu parce que yàlla nee na maa bind suuf kenn mënu ko werante suuf su nekk maa ca def luy dundal ña fa ne ndax aqwaatu mooy jam xóotu mooy dund mooy lu ñuy dundee nga xam ne kon mel na ni réew mu amul luñ dundee bal bi ci seen camp la nekk ñoom parce que ñoo jëriñëwul suuf si moo tax ulama yi ñun fañ dañoon ci Makka bind nañu waa Qahira ca congrès ba ne leen seen tawar yi gaa baax na waaye nag il faut que itam Nations Unies wax nit ñi ñaata suuf yuñ jëfandikoogul moo nekk ci kaw suuf bayeguñ ko exploité guñ ko ñaata géej lañ jëfandikoogul la nekk ci biir ñaata main d'œuvre ñoo fi nekk te amaguñ luñ liggéey wax leen ñu li fi nekk ci force ak potentialité ñu xam kañ lay jeex ndax ñun xamuñ li fi nekk waaw dégg nga wa qaala taala bon mu ne ila gayri ma ayatin loolu nag aaya yu bëri la gis nga ibaara boobu ci kuy jàng arab mat naa bàyyi xel da nga naan zakarahu fi gayri ma kitaabin min kutubihi fi gayri ma ayatin maanaam fi gayru ma boobu maa la boo xam ne rek dafay feddali li ngay saxal maanaam suñ ne woon هذه المسألة وردت في غير ما كتاب من كتب الشيخ إبراهيم maanaam في أكثر من كتاب lañ ci jublu ci téere ëpp na benn téere وقد قال العلامة محمد بن أحمد بن الديماني ناظما لما في بعض الشروح المقدمة العزية ما نصه d'ailleurs wax na beneen borom xam-xam Mauritanie Daymaani boobu moom masala mi am na ci lu nekk na ci muqaddima al-izziya moom nag xam nga way na ko ci rajo wala ci wayam ndax jamono jooju téere néewoon te qawaid yi ñu war ko jàpp xam nga ci la fannu nazm al qawaid xew ñii way naxwu ñii way faraid ñii way fiqh bu yàggul sax am mos nañu dem Xalil dañu fa ak benn qaadi bu mag ca Abu Dhabi fekk way na muxtasar Xalil ba ibaadaat jeex joxoon na ma ci sax nusxa mujj na mottali léegi noonu ci ci rajo nee na kooku moo ne wal tadai mayta ala turabi ala salati fuzta bi iqtirabi wa in tusalli wa huwa fawqa aljamali aw naxwihi aadta kull al amali moom lam tànn ca la nekk ci muqaddima izziya mooy dafa ne wal tadai na nga teg almayita niw bi ala turaabi ci kaw suuf wàcce ko ci naxsi xaala salaat ci waxtu julli gañ koy jullee loolu mu ne boo ko defee day mi ngi la ñaal fuusta yàlla na nga texe bi iqtiraabin ci jege yoolu yàlla wala yàlla gis nga fuusta bi dafa mel ni xabar mën na koo dox dafa mel ni inshaawu mën na koo dox moo li tax ma di ko tudd mooy mbooleem woyu sëriñ si tey ci biir Sénégal boo bàyyiwul xel xabar ak inshaawu da nga mus a gàtt ndaxte bu su sëriñ ba nekkee ci may yuñ ko may mu woy ko su ko woyee da nga ci fekk baat buy mel ni dafa lay wax ne am naa nangam lu ci bëri noonu la daf koo am wax ko mais nag dafa yu ci bëri dafay ñaan am nangam yow nga jàpp ne am na koo bare génnewuma ci benn diwaan ñëpp laa wax foo ko seetee bëri na ci léegi fi mu ne soo ne ma barakallahu fiika est-ce que da nga may yëgal ne yàlla barkeel na ma wala da nga may ñaanal barkeel da nga may ñaanal barkeel soo may ñaanal barkeel insha allah ci waxu nitu balaa la su fekkee nag da ngaa yëgoon ne yàlla barkeel na jiw nga dëgg ko wax kon barakallahu fiika loolu nag dafa bari ci diwaan yi waaw mës naa cee waxtaan ak mbokku murid bu baax te nangu waxtaani xam-xam ma ne ko am ngeen bayti boo xam ne xabar la waaye nag ca toftale bayti ba ca laa ko xamee mooy bu sëriñ bi jiitalee ilayya qaada allahu waxul qaada ilayya allahu jiital gi mu jiital xarfu jar wi dafay wane ne mi ngi faddale masala mi moo tax ma xam ne may googee ko yàlla mayoon tam ni mosu koo may kenn te dootu ko may kenn booba ak may la buñ xam goo xam ne amoon na ko door ko wax mu ne ma noo ko xam ne ko bu ne woon qaada ilayya allahu ma ne daf koy ñaan mais bu ne ilayya qaada allahu nag daf koo am mu ne ma faram-fàcce ko ma ne ko doo ko mën a dégg parce que loolu jàngu balaaga la kon nag waa ji wal tadai al mayta ala turabi xaala salaati fusta bi iqtirabi fusta boobu ñaan la ndax moom xamut ndax fustaam déet dafa la koy ñaanal wa in tusalli ndéem julli nga nag jullee nga néew ba wa huwa te moom kadee fawqal jamali ma nga ca kaw ak giléem
aw naxwihi maanaam aw fawqa naxwihi noonu vraiment wala lu mel ni géléem lu yëkkati ko daal mu ne aadta kull al amali foog nga baamuwaat bu faq yu ñëwoon fekk nee na waa ji niiw baa ngi nii ci kaw géléem gi mu ngi mel ni àll lañ nekk wala badiya fekk gaa yi jullee ba waaj jullee ji daf naa déet wàcce leen ko aadta kull al amali ay ixtiyaaraat la nag bàyyi na ko mu ne walladi yujibu al iaada walladi la nga xam ne ci jëf jooju yujibu dana waral al iaada baa mu jëf ca baa mu jullee ga fa huwa moom alsalaatu alayhi wa fawqa anaaqi rijal aw fawqa jamalin aw naxwi dalik su fekkee ne nit ñi dañu yenu cercueil bi gaañu jullee ko nañ ko baamu jullee ga nañ ko wàccee baamu ko su fekkee ne dañ ko teg ci gëléem noonu su fekkee ne dañ ko teg ci lu kowe noonu am na nag bés ci kanu te dëkku xam-xam la ci dëju maalam Tijaani Ousmane taalibe baay boobu nga xam ne yàlla rek a xam daal ku ko ëpp xam-xam waaw ku ko gën a yeewu ci lim nekkoon radiyallahu anhu wa arda dañu ko jéem a wàcce mënuñ ko ngir ñedul taalibe ak sax ñedul Tijaan ñoo gën a xir ci jegi ko ak laal ko ñu faf ko bàyyi ci kaw camionnette ba jullee ko ci fatwa kenn ci ulama yi ndaxte fa man turra gayra baaxir wala adin fala isma alayhi ndax buñ ko wàccee woon rek du baax ndax keroog am na koo xam ne dañu foogoon du ma tuddul turam sëriñ bu mag bu xaadir yi bu ñu foogoon ne moog waa ji ay wujj lañ wala sax yegg na ci lu mel ni noonu la bett nit ñi mooy waaja bañ ko tàggee ne maalam Tijaani Ousmane gaañu na ci accident bi rek biir ba dafa sànni di daw mu ne bon de diine damm de fekkewu ko de fekkewu ko de maam Tijaani Ousmane de ko gannaaw gi la déedéet maam Tijaani Ousmane man maag Alaaji Abdoulaye ñoo demoon jaale ji waaye moom nit ku mag la woon kon nag iaada gi mu wax comme fiq lay wax moom la lay wax ne moom daal na wàcc xam nga nag man tawaada lillahi rafaahu llahu ci yaru julli ñe bokk mu ne ko wa amma mu ne wallahu aalam fu xaaw yëpp dañu delloo xam-xam yàlla waaw suma waa kër daf ci am ku wax ne Moustapha Guèye toujours dafa wax ne yàlla xam ma ne ko waaw day firi baat boo xamut wallahu aalamu lay firi ndax wallahu aalamu duñ ko firee yàlla gën a xam ndax xamante wut ak kenn bay gën a xam afal tafdil amul ci yàlla moo tax buñ ne wallahu aalam mooy yàlla xam allahu akbar mooy yàlla màgg dañuy wax ne moo gën a màgg di la nga xam ne moo gën a màgg wa amma sualu thalisu mu ne ko laaj gu ñetteel gi nag an majzubin irtakaba maasiyatan wa gafala an al ibadati fa naudu billahi min irtikabi al maasi muy jumla ictiradiya hal yuslabu imanuhu xata yasira kafiran aw yuslabu maarifatahu xata yasira mahjuman faqat fal jawaab waa ji daf ko laaj goo xam ne doy na waar nee na ko majzub boo xam ne maanaam xam nga majzub ci mustalaxu aarifine yi mooy ku sóobu maanaam mooy ku yeewu ci ñoom itam mooy ñu ne ku sàgganoon ba mu yàgg nga fàttali ko ne lii taxul ñu bind la nga dem ut ku jàpp ci sa loxo pour nga dellu ci yàlla loolu mooy yeewu bàyyi ko boo sóoboo pour jëm ci yàlla saalik mooy dem ba mujj nekk majzub jës bu njëkk def ko ci cadre majzub boobu nag dem ba ñu jës bu ko indi ko ci pay yàlla ba nga xam ne xam na fanaawu dund na fanaawu laa wax xam fanaawu amul dund na fanaawu kooku la ko ne su fekkee ne majzub boobu irtakaba toggoona maasiyatan ak mooy ndigal yàlla ci sharia bi wa gafarate mu sàgganaan li ibadati walis jaamu yàlla fettéerlu jaamootul yàlla wala jaamootul yàlla bon ci at yañ tëral mu xool nag mu daal di indi parenté ne fa nauzu billahi takat ñi ngi muslu yàlla min irtikabil maasi ci toggoo ay mooy yàlla daal di tëj kii ba daal di continuer xam nga bokk ci xam nga jàng alquran qaala rajulaani min alladina an'ama allahu alayhima udxulu xam nga qaala rajulaani rek dafa waroon netti leen waaye mu ñaanal leen afa allahu anka lima azinta lahum bi yonentu yàlla bëgg ko wax lu mel ni yedd pourquoi ngay jox ñi ndigal dafay diis ci moom du ko attan mu njëkkee ko ne ko afa allahu anka waay massa waaw lu tax sax nga digal leen mu xam ne jàmm xew yàlla merul lii itam
comme affaire mooy ndigal la ba muy laata tontu moom maanaam ba ñuy laata wax jëmu daanu ñu ne yal nañu yàlla musal nag pourtant ci mooy ndigal mu ne ko kooku majzu boobu hal yuslabu imaanahu ndax lañ koy mbugalee mooy rekki gëmam ga muy benn auzu billah xataa yasira ba mujj kaafiran di aji weddi aw lañ koy mbugalee mooy yuslabu def na rikki ko maarifatahu xam ngam xamoon yàlla xataa yasira ba mujj gannaaw ga maxjuban di ku ñu muur basiram ba dootu nekk aarif faqat mu xam ne muy mbugal mu ndaw du dégg nga laaj gi majzub irtakaba wa gafala ndax benn ci ñaari mbugal yi buñ ko ciy jox dindi imaanam mu faf nekk kaafir wala boog dindi maarifaam rido ba wàccaar muy làmbatu xam nga benn baaxu ci waaw waaye nag bii la gën a sewal mu ne faqat wala loolu rek lay koy bàyyi ne fal jawaabu tontu la mooy ne anna al majzuba maslubu l ixtiyaar fi xaali sukrihi wa gaybatihi inna al majzuba masluba l ixtiyaari fi xaali sukrihi wa gaybatihi maazur mu ne inna al majzuba ko ñuy tuddee majzub masluba l ixtiyaari ka di kuñ rékki ak tànnam teetu ko fi xaali sukrihi ci waxtu wam mandee yàlla wa gaybatihi ak waxtu wam fardoo ci yëg nee na kooku maanaam xabar baa ngi door a ñëw maazurun kuñ nangul ngànt la lum fa def te fekk booba amatul ixtiyaar dafa def li ñuy def sukkuru màndi ci yàlla dafa faddu nekkatu fi nee na waxtu woowa am na ngànt gayra muxaatabin du maanaam gayru muxaatabin du mu kuñ waxe bi cheyin ci dara li adami taalluqihi li adami taaqulihi la wa fanaihi c'est que dafa nekk ci fanaawu te itam xel ma teewut ci aalamul shariati tax na ba kooku mën nañ ko nangul ngan mu ne wa dalika te loolu xaalun xaal la boo xam ne laa ya duumu du sax bu la neexoon nga ne laa ta duumu ndax baatam xaal dañ koy góoral di ko jigéenal ci wax yaram xaalun laa ya duumu wala xaalun laa ta duumu waaye nag xaal boobu kat nga xam ne mën nañ cee nangul waa ji ngant lu leer lu neex a xàmme la te itam du lu sax ndax xaal bu saxee rek nekk maqaam moo tax ñu ko xaal xal la yaxillu wala zahara après mu dellu wa ida saxaa nem xëri na nag wa rajaa te mu dellu an xaybati yi walis faddu googee ko gaaroon ila xissi jëm ca yëgam nga aalamul xissi fa huwa moom mukallafun muxaatabun bi jamii takaay su boobaa nag jaam la buñ togg muy mukallaf te mbooleem toggee fi yàlla togg jullit bu nekk majeur togg nañ ko muy ñaari maanaam muy benn tontu bu am ñaari banqaas majzub bu nekk majzub bu dëgg-dëggal koo xam ne mi ngi ci fanaaw mi ngi ci xaybatu mi ngi ci sukkurul aarifina kooku la muy def nga gis ne wuute na ak ndigal ya nangu nañ nga mu ne waaye nag fa nga koy xamee mooy loolee du lu fay sax bu ca tëttéeroo rek xamal ne leneen la waaye du jës bu du sukkuru du xaybatu nee na nag bu delloo ci saxu mooy lii dal mardital ku màndi sàngara bay saaga boppam loolee dem mu xam ne kenn du saaga sa bopp mooy diggante saxu ak sukkuru waaw mu ne nag bu delloo ci su boobaa nag lépp lañ ko laaj lépp lañ ko togg wa inir takaba nem toggoona nag maasiyatan ak mooy booba foofu moom majzu boobu kat ka saairil usaati kum mboolem mooy kat yàlla yi la in lam yatub neem tubu aw yastaxfirullah ike mu balu yàlla walam yaafu llahu anhu te yàlla jéggalu ko muy ñaata in lam yatub aw yastaxfir walam yaafu llahu anhu walam yashfa fihi nabiyun te amul benn yonent bu ko ràmm aw waliyun ike benn waliyu bu ko ràmm muy ñaata juróom fa huwa moom na fa muaaqabun ku ñu mbugal la bi dambihi ca bàkkaaram boobe fi dunia wal axirati insha allah seetal ma nag nit yàlla ni ñuy waxee ak ni amatu naas yi waxee ni sore seetal lu toll nii mooy yàlla na mu garaawee ak ni ko bàyyi traité ni mu teeyee ak ni mu amee yërmande ak ni mu ñàkk engagé ci domaine boo xam ne du bosam te mënu fa dara
yàlla rek ko fa mën mu delloo ko yàlla lu mooy aw waliyun mu ne la waa ji su fekkee ne dafa ne majzub la jógee fa mu jigi nag muy def yu neexul yàlla comme ku nekkul majzub lañ koy traité su booba ku Abdou Diouf invité nga nekk ci biir taabalam ja garde ya di la garde ku la bëgg a fontoo ñu dàq ko mbokk koo xam ne génn nga xotti carte ba nekk ca marché ba jaxasoo nit ñi koo fa tapage daf lay dóor moo tax nag mu ne su boobaa su tuubut kon na nga xam ne bu tuubee lam tooñoon jeex su baloo yàlla lam tooñoon jeex bu ko yàlla tëbee rek jéggal mooy afullahi loolee jeex su ko ab yonent ramoo loolee jeex su ko ab wali yu rammee loola jeex et mu teg ci ca fin ba nag ne insha allahu bu neexul yàlla itam du ko mbugal tax na ba ñoom du ñu avancé di séddale caabi yi safara gratuitement pour rek wax yoo xam ne tëddul ci xam-xam wala yu xaalu deefut wax fii ci waa jooju ne innahu kaafirun wa maslubun li nga laaj nag mënta am ci aarif salik bu nekk majzub laaj gi warul tombe ci moom ndax dana nekk yéefar wala dañ koy sëlb loolu kenn du ko wax dégg nga bu wax waaw wa laysa maa yuxaatabu zakiyu bihi kama yuxaatabu xabiju booy waxtaan ak ko intelligent mu ne boo ko def booy waxtaan ak dof ki da nga ko naan nag bu dee ki da nga ko naan dama ne ko itam koy laaj majzub doo wax naan mu nekk yéefar wala mu nekk maslub parce que foofu du ma xamam ndax dafa jaamu yàlla ci farata yi dem ba ci naafila yi dem ba egg ci bëgg yàlla dem ba egg ci subu dem ba egg ci jësbu dem ba egg ci yàlla ci lu dul werante loolee di feeñ gannaaw ga nag bu ko laaj ndax yéefar lay doon waaw bàyyi nga koy tarbiya dégg nga wala yuqaalu fihi innahu kafirun wa maslubun bal muznibun da nga naan waa ji muznibun def na bakkaar waaye nag kufru ak salbu beneen affaire qaala saahibu risalati wa annahu la yukaffaru ahadun bi zambin min ahli alqiblati masala mii waroon naa dem penkoo xar ndax man tase naa ak arab yoo xam ne daf mel ni jànguñ ko bokk na ci pas-pasu ahlu sunna ñu ne laa yukaffaru defu yéefarloo ahadun kenn min ahli alqiblati ci koo xam ne ma ngay julli bi zambin ngir bakkaar bu mu toggoo muznib la mais du kaafir ci naal yu sax benn parti ca ña ko doon ànd ak moom ca ëppal am na ñu dem ba di ko jaamu am na ñu wax yoo xam ne de pas jàmm am na ñu wax yoo xam ne dafa dëng ci diine gaa yi ñëw ne ko ndax gaa ñi seen wax ji génnewu leen diine ndax duñu yéefar mu ne non minal kufri farru nii kufru la ñuy daw pourquoi ñu ngeen wax ne kéefar ne dañuy taawil kay kon nag def bakkaar bàyyi nee na ma lu gën a jafe génn ci lislaam gannaaw bu ci nit nekkee lu ko gën a jafe ci àtte amut mu ne waaye nag jàppal doom benn tënk boo xam ne moom la loolay bon di jafe-jafe itam nag boo ko gisee xamal ne maray détaillé lañ doon bañ am na mu ne ko lan la mu ne bépp wax wala jëpp joo xam ne dafa làmboo fen loo yàlla wala fen loo yonent bi ci lum tëral tam leer rek moom bul werante loolu kéefër leneen nag mu ne mën na doon subhatu ak lënt mën na doon ñàkk xam mën na doon nattu mën na bu dee ci jëf yi mën na doon mooy yàlla neen mooy yàlla garabam mooy tuub topp yàlla def lu naqari mu ne lay garabam mooy balu yàlla topp yàlla waaye nag bu yàlla ne julli juróom war na nga ñëw ne julli juróom warul kooku mu ne loolu mooy génn nit lislaam xam ko nag dafa baax ndax léegi am na ñoo xam ne même téye kurus di wirdo nga ne ab sëriñ ma ko jox te gëm naa ne baax na sax dañuy wax ne loolu day génne nit diine astaghfirullah nag bu génnee nit diine xam nga lu ko ci dugale bi moo taxoon aalim ba bàyyi doon cité ci téeréem ba Mauritanie boobu nga xam ne moom borom xam-xam la Chazuli la du Tijaani mais ba Ibn Maya ba attaqué Cheikh Ahmad Tidiane ak Tijaani bay wax affaire wedd yàlla moom dafa waaru ndax benn taalibe ma ñëw ci ñooñu sa cot lool ci affaire sëriñ yi ne ko waaye ndokk yàlla waaye téere buy wax ne Tijaani yëpp lañ génn na mu ne ko téere buy wax ne Tijaani yëpp moom sëriñ bi de Chazuli la mu ne ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Tijaan yi dëkk ci jàkka yeeg njàpp yi tooy yeeg tudd yàlla beeg rafet njort beeg ak dem màkk gu tegaloo gi ñooñu bundi yëpp ñun lan lañ ñun daal di jël pilimam nag naan awa kufrun billahi
an qaala abdun muqinan la ilaha illa allah aw an istagfara al ilaha yurajji minhu gufrana ma janathu yadaahu in yakun za ya ayuha annaasu kufran falzamu l kufra tahmadu uqba mu reetaan waaji nag ndax weddi yàlla mooy ab jaam bu wóolu ne la ilaha illa allah nga ni weddi na yàlla wala muy balu yàlla pour mu jégal ko nee na bu fekkee looloy kéefar maa ngi leen ci xiir dana baax xam nga kii la daf koy ironiser kon nag laa yukaffaru ahadun bi zambin min ahli qiblati wa hada bàyyi ne loolu nag laa yunaafi dàqwantewul ma qaala cheikhu tijaani ne inna al murida fi waqti mutabaati alhawa kafirun sarixan li annahu nasaba nafsahu ilahan yucbadu kama yushiru ilayhi xadisu ma taxta qubbati samaai ilahun yucbadu azamu min hawan muttabain nee na nag wax jooju ñu wax mu di bàyyi wax nee na firiwantewul dàqwantewul ak la Cheikh Ahmad Tidiane yi doon wax ba muy tarbiye taalibe yi ne leen al muridu taalibe Tijaan fii waxti mutabaatil hawa waxtu wa nga xamee ne ma ngay topp bànneexu bakkanam képp nee na Cheikh nee na kaafirun ku weddi la sarixan ci lu wér ñu ne ko lu tax mu ne li annahu moom waa jooju ndongo boobu nasaba nafsahu dafa jël boppam samp ko ilahan muy yàlla joo xam ne yobadu def na jaamu ko ndax mu ne xadis wax ne amul ci ron asamaan benn yàlla bu ñuy jaam bu dul yàlla bu gën a màgg bànneex bu waa ji topp lu la neex mooy dëgg lu la naqari du dëgg nee na loolu xam nga alquran dafa wax ne afaraayta man ittaxada ilahahu hawaahu mi ngi nii ndax gisoo koo xam ne dafa mujj jël lam bëgg rek def ko muy yàlla am xam nga yàlla lu mu la digal da nga ko war a def maanaam moom itam lu ko bànneexu bakkanam digal mu def ko rek bañal diw mu bañ ko sol ko weddi dara mu weddi ko téyel mu téye joxel mu joxe ainsi de suite loolu kufru boobu bokkut ak atti bi ñuy wax ndax kii moom moo jël bakkanam def ko yàlla am te alxuraan wax ko waaye nag saalik majzub mu xaalif nee na bul wax kaafir bul wax maslub neel muslim fa yaani cheikhu bi qawlihi annahu kafirun fi maqaamihi wa dalika min baabi xasanatul abraari sayiatul muqarrabin bàyyi na nag li Cheikh Ahmad Tidiane ne muridu bu topp bànneexu bakkanam rek sëgg ca kaafir la mu ne lim ci jublu mooy kafirun fi maqaamihi xam nga kufru ni'mati dafa am moo tax mu ne loolu mooy lañ daan wax ne xasanatul abraari yu baax ya abraar yi di xaw a tiitaroo sayiatul muqarrabina mooy muqarrabina yi ñoom la ñuy ragal ba mel ni bakkaar maanaam waaye ngay tiitaroo dara ci jëf ju baax am na koo xam ne moom dafa gis na loolu sax daa nekk pour moom jëf ju ñaaw la ndax lu ëpp loolu la ñuy séntu ci moom ku nekk xam na ne waaju amul lu may fukki dërëmam saraxe ko xam nga ne am na koo xam ne moom du saraxe fukki dërëm man laaj ma rek ma ànd ak bàyyi na ñu dugg Màkka mu aj ba pare daw Safa ak Marwa ca wetu Marwa fa mu jeexalee sawtu saabi am na fa ku daan wat amee paak kii wattukaayu yàgg yooyu waa ji waxtu su leen bàyyi ci at mi rek moom xam ne traitam taxoon waaye day ñëw jublu xibla daal di tudd yàlla comme ni ko sunna waxee waa ji di ko wat muy tudd yàlla su waaja pare bàyyi dafay sëq rek lam amee min gayri haddin wala xisaab rek jox waaja daf koy séen di ko séentu ba at ma ñëw ñu dem masjidu rasul alayhi salaatu wasalaam mooy aj gi mujj aj mu jox ma xasidaam 1972 defe na mu jox ma xasidaam bi nga xam ne moom la doon nuyoo yonent bi di ko tàggee sifaarun ila almaahi lidalika afrahu sifaari ila almaahi lidalika afrahu qiraaya liqa xayri lwara wa huwa afrahu dawaa ishtiyaaqi lilmadinati jammatun fa jazbun wa shawqun la yazaalu yubarrixu fa taban uhibu almustafa fa isharati ilayhi wa tawran bilwidaadi usarrixu ma jàng belkiti fa yaama uxayla an nuqiima bi taybatin hunaka tara nuuran nubuwati almahu alkaatib mag bi doon garde foofu di aaye ko fi taxaw di wax mujj di dàq gaañi di jooy uqsimu billah ba man dama ragaloon loolu ma pare alkaatib bi ci boppam dokwanteeg man une fois encore
bàyyi sëqaat bi yu xonq ya jox waaji xam naa dana fay xaal waaji sax xaalis day fay xaal xam nga fa yaani cheikh bon kon nag waa ji kaafirun bi maqaam yi ñu jeexal bu jeexal wa mas kon nag wa amma ashaabu cheikh alxatmi tijaani radiallahu anhu fa lahum ahkaamun taxussuhum wa tuxassisuhum an gayrihim wa hiya annahum zunubuhum maghfuratun kabairuha wa sagairuha ma taqaddama minha wa ma taaxara bi damaani mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam loo ci mën moom dafa ne lii ñu doon wax mooy pour les communs des mortels jullit buy góorgóorlu ba mel ni daf ni mu ne waaye nag bu fekkee ne yàlla daf tombé mu nekk ci daaira al ahmadiya tijaaniya nee na amma ashaabu cheikh al xatmi tijaani amma nag taalubey cheikh ahmad tijaani mi nga xam ne yàlla may na ko xatmul wilaya al muhammadiya ba tey jar na parenthèse parce que yor sidna ahmad tijaani moo kaste wilaya al muhammadiya mais loolu tegtalewul ne wilaya amatul gannaawam déedéet maqaama am na maqaama ci wilaya boo xam ne ba mu ca duggee lañ ko fermé loolu la tegtal waaw te loolu sidna cheikh ca jamonoy xaatimi ca jamonoy Tirmizi hakim Tirmizi dèjà ma nga bindoon téere ci xatmu wilaya al muhammadiya boobu cheikh di doogul kon nag du ma xam imam Ali ibn Abi Talib gis naa waxam ju muy wax xatmul wilaya al muhammadiya nga xam ne xaqiqa la yàlla may na ko nee na ku nekk taalu bi kooku radiallahu anhu fa lahum ñeel na leen ñoom donc ñun ahkaamun ay atte taxussuum yoo xam ne pour ñoom la spécifiquement wa tuxassisuhum an gayrim dafay tax ñu am ñoom itam xusuusiya boo xam ne ku dul ñoom amoo ko mooy lan wa hiya annahum zunubuhum seeni bakkaar maxfuratun luñ jéggale la kabairuha yu magam wa sagairuha ak yu ndawam ma taqaddama la ci jiitu woon minha wa ma taaxar ak la mujj te loolu mi ngi amee bi damaani mawlana rasul loolu yonente moo ko garanti li radiallahu anhu te kat mushafahatan dafa janoog moom di ko wax yaqadatan fekk mi ngi yeewu nelawul laa manaaman bi waaye nag bi charti adami l ittikaali wal amni min makrillah mais nag am na benn condition mooy la dig ba baax la ma xam a kawe bul ca maanaam bul ca jaaxaan di caaxaan bul wax ne rek damaan na jaratul may sonn déedéet ndax ki la damaan ma ngay góorgóorlu di sonn ke la ko jotal ma ngay góorgóorlu di sonn maanaam bàyyi ñes mi nga xam ne moo bind lii te ndongo bu ne war na koo dégg moom nee na ma man du ma tiim te mënumaa laal ndox mu sedd waaye waxtu wu nekk même bu dee tukki ña ngay baxal ndox di ko joxe rek ndax foog mu jàpp te ñemewul ndox mu sedd maa ko gis mu opéré bëtam benn sëgg médecin bi aaye ko waxantuma sujjóot muy observé boppam man maay jiite pendant 2 mois yàlla teralee na ma loolu pendant 2 mois maa koy jiite moo tax man buñ ne waqaddim imaaman kunta imaam man loolu xam naa ko waaw wala moom bam ne wa usalli amaami alxaqu jalla jalaalu wa xalfi imaami loolu itam mën naa koo dégg waaw bàyyi nee na maa julli ma nekk munawwara yàlla nekk ci ma kanam yonent sama imaam nekk ci ma gannaaw waaye nag daf doon cax ndax daf doon ziyaara ñu taxawal julli mu taxaw nii darix bi nekk gannaawam loolu la doon libre rek waaw maa ngi nii ci darix bi jubloog penku maanaam darix bi nekk ci sama gannaaw kon nag sama élimaan ak sama gannaaw mais waxul la dafa jiite élimaanam waaye man maa jiite ma sama élimaan loolu moom maa bés ma gis ko mu ne nii man ko bàyyi médecin bi dafa ne bul sëgg mu ne loolu laajuma ko bés mu commencé su jot ma ne ko yaa ngi si mu ne ma ne lu boobu fatwa laajuma ko docteur lu ma mën rek dinaa ko def ba commencé su jot benn bés nag may guddal su jot mooy deg bul guddal su jot ma xam ne am na ngant waaye li muy def sax mënu ko bon kon nag ya sidi yaqadat la mën a kon nag comme noonu lañ mel ñoom ma ne ci ko transmettre rek Cheikh Ahmad Tidiane ak yonent yàlla moo xam ma doon julli ba tànkee néwee te damaan ci moom la jógee mooy maanaam gërëm naa la duñ ko fayee ngóobi naa la gërëm naa la duñ ko fayee ngóobi naa la waaw ñu wéy wala ñu parce que fii soal bi jeex na waaw alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax
ci teewaayu ki nga xam ne teewam ci sunu biir rek xamal nañu mooy kan Cheikh Ibrahim Mahmoud Diop doy na fii ci Sénégal ak bitim réew foo ne Barham Diop rek ñu xam ne ki nga wax mooy borom xam-xam bu mag bi dund di dundale ci biir réew ci bitim réew ci xeet yu nekk ñu ni ndongoy kese ñoo fi daan tase ngeen di xool Ibrahima Sall fii ne mooy borom xam-xam bi jéem a waxantu ci téere baay yi tey nag gis nañ koo xam ne bu waxee baay a wax maa dégg ci baay mu ne baay ma wax ni kooku mooy Barham Diop mii nga xam ne baay nee na Barham ñaanal na ko ñaan yoo xam ne dafa ne Barham foo taxaw ñu xam ne maa fa taxaw foo waxee ñu xam ne maa fa wax ñaani baay yooya baay mooy ki wax ni maa qattu ubtu xaa'iban min rabbi bal kullama ubtu shakartu aw bi kon bu ma bëggee rek la ma bëgg dafay nekk ndax mosuma bëgg ci borom bi lu dul la ma bëgg dafa am njëkk may tëdd kon ba mu waxee Barham wax joojal la mu wax mooy ne fa mu ko waxee rek la am fa mu ko waxee rek la amee kon Barham fu mu taxaw di wax bàyya fa nekk bàyya fay waxe kon xam ngeen ne tey la ñu jàng nag dëgg-dëgg lan mooy Jawaahir Rasaa'il ñu ngi ci waxtu woo xam ne xadratul jumaa jot na xaw na xat lool moo tax mu yeewalagum foofu waaye nag ñoo ngi koy ñaan rek mu des ak ñun ba ca kanam ndax it nag yëguñu woon teewaayam lu jiitu woon tey ci suba gi wala ci midi moo tax ñu bari yéex a ñëw wala boog sax ñu bari ñëwuñu ndax yenn yitte yu bari yellante woon ñu yëgoon ko lu gënoon a gudd kon mbooloo mi dina gën a bari te dinañ gën a teel a ñëw waaye daal ñoo ngi lay ñaan nga toogaat ak ñun gannaaw xadratul jumaa mottali ñu lii ak leneen loo ñu tànnal donte dañuy guddee mottali sax sunu wasifa gannaaw julli timis lañ ko daan def léegi nañu ko bàyyi mu defal ñu dars gannaaw julli timis bu ñu paree ñun waxtu wu mu noppee rek ñu doog a def sunu wasifatu kon nag Cheikh Ibrahim Mahmoud Diop waaw bismillah ndax kii ngi ci ndejo kii ngi ci càmmoñ kii ngi ci penku kii ngi xarfu waaw du ñëpp mu continuer détaillé ne abdaal yi nag maanaam jamooy badal juróom-ñaar lañ moo gën a wér ci seen lim xam nga ne ku wax ne wal abdaalu wahum sabatun ala al asaxi xam nga ne xam nga yeneen lim yeñ wax mais bii nga tànn set la wa qiila salaasuuna mais d'accord ci xam nga ndax baatab qiila ci ku jàng fiq jàng xam sharia toujours min siyaghi taalil qiila wax ji daal on a dit xam nga duulloo kii duulloo sukkandikoo mais sabatu bi nag ci la d'accord juróom-ñaar lañ wa qiila 14 am na sax ñu ne 14 lañ kama qaala Yaafi'i qaala wa sa ya'ti xadiisu annahum 40 xadis sax dana ñëw ne ñeent fukk la xadis ba nag la ñuy discuter ba xam nu mel am ñu ne fanweer lañ mu ne waaye wala asaxu la gën a wér mooy annahum sabatun nuqabaaw yam waxoon nee na 40 lañ wa nujabaaw ñoom 300 lañ ku ci dee nag ñu remplacer la ko ci def détail yooyu yëpp bàyyi nee na wa hada muxtasaru aljawaab wallahu muwaffiqu lilsawaab wa ilayhi subhanahu almarjiu walmaab wa kataba sayidi Ibrahim ibn Haji Abdullahi Tijaani bi Koosi ama 1351 muidan assalaamu aleykum wa ala kulli man dammatu xadratu bon nee na ko tontu bi yëpp résumé la ci li sa laaj yi laaj ki ko bind waa ji ko doon sotti moo ci yokk baatam sayidi ngir ñemewuta sàllalu bàyyi mais bàyyi du wax boppam sayidi moo tax mu ne ki ko bind mooy Ibrahima Hadj Abdoulaye Tiani 1351 booba ajeegul di leen nuyuwaat di nuyu mboolem nee na ña jotaay waajee bokk bon li xoolee lettre bi ak tontu yi ci bàyyi tontu nga xam ne waa ji laaj na ko yoo xam ne xam nga mënoon na ko wax ne seetal risaala am na ci yoo xam ne kon waa ji daf koy évacuer mënoon na ko wax ne rijaalul xayb bi ak ñi leen jiitoog ñi leen topp masala la moo xam ne bon xëy na doo ci mun a jëriñu ni nga ko bëggee information laa la ci jox ba nga xam lim yi ak fañ ko tëral ci xam-xam waaye nag nga xamee ci ne kon liggéeyu baay ci année yooyu lu jafe woon la
ndax nit ñi dañ koy laaj ay laaj yuñ bind muy tontu xam naa ne yi gën di bañ gis ko yiñ mënta gise ko gën a bari ou seen niveau ca kaw ou seen niveau ci suuf parce que am na ñoo xam ne dañ koy laaj laaj yu jaaduwul te itam moom waru leen rejeter am na ci nag laaj yu ma fekkee yi nga gis ko laaj mu tontu la tontu boo xam ne du lim doon laaj mais daf lay dugal ci bunt bi lay yóbbu ci lim doon laaj masalan am na bés ñu toog man ak Cheikh Tidiane Niass ak Hadj Abdoulaye Hadi Asdiatu ñun ay xarit lañ toujours mais surtout boobu ñun rek ñooy ànd toujours dañ daan wax ne comme ñi ngi jàng arab te nekkuñ ci dëkku arab foog ñu sakk pexe fekk ñu bu ñu d'accord ci fekk ñun rek kay toog buñ làkk lu muy arab ndax mu mel ni ci dëkk arab lañ ne benn bés nag Cheikh daal ne mi ngi laaj bàyyi ci affaire xilaafatu aadam boobu nag bon majaas bi shabab mu ne ko yaa waalidi ayna xa itam kéemaan bi mooy magnétophone bi normal na dara nekku ci bés nañ li war a enregistré mu ngi tàkk di joxe signalu ne mu ngi jël waaye fa nga waxee ni li ci def nag leneen la loo xam ne manaan la rek yaakaar nañ la ci fa la bañee jëlatul dara ba fi nga paree rek ci loolu la tàmbaliwaat di jëlaat kon nag benn ci yow la wala ci li ngay jàngale la wala ci magnétophone bi la li daloon sa bàyyi daal lañ fi gis kon rek ñoo yemale ko bi nangu waat na de bi di màggal bàyyi bu baax a baax di tëbbu ci moom pour man ak yéen te itam vraiment di leen gërëm di leen doole encouragé ndax moom buñ fi def toon lu mooy xadratu biñ jógee rek moom loolu doy na lu jullit tijaan yi di def ci ngoonu àjjuma ndax bàyyi daf ñu wax lim tànn ci benn masala bu ñu wuute mooy xadis ba dafa ne bésu àjjuma am na saa soo xam ne jullit bu mu tombeet ngay jullit di ñaan yàlla loo ko ñaan mu jox la ko ñii ne ba ilimaan di yéegee minbar bala ñii ne ba muy xutba la ñii ne bañ ko fay julle xalaat yi daal bari mu waaye moom lim tànn mooy saa si mujj ci àjjuma maanaam waxtu wi nit ñi nekkee ci haylatul jumaat ñu ne ko nag waaye xadis bi dafa wax ne fekk ma ngay julli te waxtu julli mu ne ankañ beneen xadis wax na ne fekk yaa ngi xaar julli yaa ngi ci julli booba nag yàlla sédd na ko nee na tijaan yi parce que waxtu woowu ñaanuñ benn soxla tudd yàlla leen soxlaal walis ñaan seen soxla yi beneen xadis nee na ndax fu géeju xadis la waxaati na ne koo xam ne tudd ma moo ko soxlaal ba ñaanuma dinaa ko jox lu gën ñamay ñaan lañ doon ñaan loolu rek maa ngi leen ciy ndokkeel itam jotaay bi dinaa ci waxataan ak Ibrahima toujours buñ tesee que géew wasifa di faral di daje fii kooku itam ba tey xéewal la te man gis naa ci lettre yi bàyyi yim bind ak loxoom surtout daan ko yónnee suma papa mu doon ci encouragé yu mel nii maanaam di wasifa ci zawiya wala ci sa kër même sax zawiya bu am problème nee na boo dee nag moom daw leen wasifa ci sa kër itam wér na nee na ku ko contre rek xamoo tarixa waaw di itam encouragé maanaam volet jàngale wante bi ñëw ci biir jaamu yàlla gi ndaxte itam bu fekkee ne bàyyi comme mooy suñu royteef te moom dafa fàngaaral ndaxte lim bind yëpp ku ko bind nëbboo lim feeñ yëpp ku ko feeñ nëbboo volet jàngale bi itam dafay tax ngeen dollee jege ngeen dollee suivre maanaam rëdd yu bàyyi rëddoon parce que suufiyanke yëpp du ñëppay jàngale te ñu baax lañ tu yàlla ñëpp du ñëppay am xam-xam te ñu baax lañ mais nag damay wax ne waliyan murshidan moom foo ko fekk rek day boole xam-xamu zaahir rek baatin ak ay may ci la ñu dugal nag moo tax di daje di wasifa daje di sikkar si ajuma daje di waxante lu baax mais daje itam di jàngalante
parce que jàngalante yoon yi bari na surtout booy jàngal ñoo xam ne ñu ci bari jàng nañ loolu wala jàng nañ leneen ba pare xam nga day gën a yomb bay daan nañu wax ne toog ak boroom xam-xam maanaam moom wala ñi royee ci moom li tax moom mu xam ne lu baax la te mi ngi ñu ciy ñaax mi ngi ciy encouragé mooy waajalam jàngalam bari daanaka mën nga wax ne la ko ci gënal lay jàpp bu ngeen di waxtaan itam la ko gënal ci lam jàpp la lay wax toujours daal crème la lay jox te itam téere yaa ngi am lu mel ni àll yu bari ñax yooyu te am ay fruits ki fleur dem ca baax na dégg yi jam la nga wott mais itam ñu indi la fleur yi itam defe naa beneen maqaama la te mooy li sëriñ si def te ñu bari di ko jéem a contre maanaam dañ di wax ne kitaabu ak sunnatu ñun ñu ngi ci alquran ak sunna mooy cosaan mooy dëgg waaye nag kitaabu ak sunnatu problème ba mooy dégg ga te mu wér comme nag sëriñ si am na ñu yàlla may ñu doon yi ñu doon junj fii jàng xam lang ak langage xóot ci luxa ba ñuy waxee diine ndax néew na man xam naa ci Sénégal kilifa yoo xam ne ñu maîtriser arabe pour mun a dégg l'islam néew na même ci dëkku arabe yi te amul sëkk ci ne bàyyi nga ci njoloxtoon la amul werante am bu ko defee nag loolu bu la jëlalee dara xam nga mi ngi lay épargner dugg ci gott ba dégg ye jamoon jam la nga door a am asfri bi baax na waaye nag itam bu fekkee ne mën nga jëriñoo lim la seggal li des ci taam yi nga def ko ci leneen parce que aarif du taxaw junju nañ ko sax waaye dafa war a feeñ ci lu nekkam même ci dundam waaw am na ku ne dañ ko ne ayna al aarifu mais ana aarif bi ana ayna al aarif moom mu geesu nii moo ko tey geesu nii boo yàgg mu ne kaana haahuna fa zaar pourtant fii la nekkoon léegi de symbole la dafay wane ne ma xamam du taxaw fi nga ko gisoon léegi bi ñu julli nekkatu fi dugg nañ masjidu Xayf ci Minan taalibe yi war bàyyi waa kër yi da nga ko gis ci waaye mooy leen ñun ñi dugg fii sànq bu ñuy génn du ñun ñooy génn ñeneen lañ maanaam am na valeur ajoutée ci doxu kawnu bi am na luñ passé nekk ci leneen waaw du ñun bu ko defee nag jàng mi ne ngeen ko loolu man de li ma ci kii sax amul solo dina leen wóor ne moom waxtu bu ma ne bàyyi ne rek boobu riwaay jàpp leen ci waaw parce que bugguma waxantu mais surtout pour moom lu ma wax rek lu ma la wax rek moo ko wax waaw te ça am na yoo xam ne jar naa wax parce que jàngkat te war nga ko dalal xelam dama daan